fees fi dell taxaw ci bërëb bi parce que ku sell ki moo wane ci bërëb bi bis gi ni tey ku fi taxaw tedd nga texe nga. waaw loolu dëgg la. képp ku fi taxaw moom. ku fi taxaw texe nga. yàlla may la ko. barke alxuraan. parce que Mawla Cheikh parce que Mawla Cheikh Ibrahima. wër na yàlla. lu waay ñaan. day nangu yàlla da koy nangu. lu waay ñaan ci barke Seydina Ousmane du nangu. léegi les commentaires képp ku ma taalal micro rek yéenay wax ban race la am na ñoo xamante ne nee nañ ma race bi raceu pël-pël la race bi raceu Casamance la yow kaa ñu xool ban race nga. les patriotes bind leen ko en commentaire yow raceu lan nga. kii nee na Talaber kii nee na Bali Bali. Sonko sel de ah. waaw gars yi comme ni ngeen koy gisee. gars yaa ngi noonu fees bi del gis ngeen ba ci yenn journalistes yi ñëw nañ def interview mais lii tamit lii lan la Sonko tamit Sonko lan la Sonko wat cc waaw foog gaara baax na gaaral foofu nee na ma ñëw wuyu ko am